أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين mbokki jullit yi ak fu ngeen mën di nekk ñu ngi ñaan suñ kàddu fekk leen ci jàmm ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw nuyoo bi ñu fas yéene ñëw ak yéen ci ay jotaay yoo xam ni ba xadis yonent bi aleyhi salaatu salaam lañ ci fàttalante ak di ko ci bokk di nafar ndax xam xadis yonent bi aleyhi salaatu salaam ak dégg ko mooy xam diine ak dégg diine ndax yàlla bi mu yónnee yonent bi moom da ko jox ndigal may ko kàttanul leeral diine ci te leeral googu muy leeral diine ñu ngi koy defe ci waxam yooyu mooy xadis yi ñu tuddee al ahadisu nabawiya wala as-sunnatu nabawiya kon loolu ci la yonent bi leerale diine ci wax ak ci jëf loolu nag lañ fas yéene jamono bu ne rek ñu mën cee am yoo xam dañ ko ciy fàttalante te xadis bi nga xam ni indi woon nañ ko mooy xadis bi nga xam ni Abu Ruqayya Tamim ibn Aws ad-Dari moo ko jële ci yonent bi aleyhi salaatu salaam mu wax ni yonent bi aleyhi salaatu salaam nee na ad-diinu an-nasiha qulna liman ya rasulallahi qaala lillahi wa li kitaabihi wa li rasulihi wa li a'immati muslimina wa ammatihim. Tamim ibn Aws ad-Dari nee na yonent bi aleyhi salaatu salaam nee na diine laabire la maanaam mel ni diine jëppaar ba diine jeex laabire léeg la ndax boroom xam-xam yi balaa xëy dañuy wax ni jumla boo xam ne mubtada ba day maarifa xabar ba di maarifa loolu ci yoon yi ñuy xàmmee xasr liñ tuddi xasr ci balaxa ci la bokk kon day mel ni yonent bi kon li mu wax mi ngi mel ne mu waxoon ni mat diinu illa nasiha diine lu dara lu dul laabire mooy diine ba diine jeex daal laabire la ne saxaaba yi daal ko laaj ni ko laabire googu ci lan lay amee xam nga laabire it ci ba tey li muy tekk an nasihatu mooy ixlaasu say mooy sellal dara rek nit ci misaal boo ko mbir bu amee nga laabire ko ca mooy sellalal nga ko ca ay wax mooy la nga ko ca wax loola mooy la nga xam ne mooy la dëggu te mooy la am mooy wax nga ko te yàlla kese rek tax maanaam naafeqoo ca waxoo ca dara lu ci nekkul danga ko wax ci bi xalbin xaalis ci xol bu set wecc boo xam ne bu sellal la liy wax lu dëggu la loolu la an nasiha di tekki ñu ko labiré googu ci fan lay jëm xul naa li man yaa rasulullah qaal lillaahi njëkk wax mooy yàlla labiré si diggante jaam bi ak boromam nag mooy yàlla jaam bi ni muy sellale diggante ak boromam nasihatu lillahi mi ngi amee ci ñaari mbir mën nañ ko tënk bokkoon ci ñaar mooy bi ci njëkk mooy sellalal yàlla ak jaamu mooy jaamu yàlla gi ngay jaamu yàlla nga def ko te yàlla kese tax doo ci rax lenn lu ci bokkut bi ci des mooy yàlla sa borom nga saxalal ko lépp lu mu yelloo maanaam nga melal ko saxalal ko lépp luy ak mat waaye dàq ci moom lépp luy xeetu mànkite ba tey bu dee laabire ni mu amee suñ diggante ak téere bi yàlla bi mooy téere yàlla bi ñu gëm ni ab téere la boo xam ci yàlla bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaam maanaam jaar ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp loo xam ne dikk na ci ay xibaar ñu gëm ko dëggal ko waaye lépp lu ci ñëw ci ay ndigle ak i tere ñu di ko def ñuy def ndigal yi di bàyyi tere yi laabire suñ diggante yonent bi alayhi salaam moom it mooy ñu gëm yonent bi jàpp ni yonent bi yàlla la ni nga ko waxee ni yàllaa ko yónni ñu gëm ni yàllaa ko yónni ba noppi it ñu daal di jàpp ni ci moom lépp lu ñu digal ndigalu yàlla lépp lu ñu tere yàlla ñuy jëf ay ndigal bàyyi ay tere ba tey laabire yi ni ñu koy defee suñ digganteeg kilifa julli ñi dañu jàpp ni ñaar la ni ñu tuddee al ulama wal umara borom xam-xam yi ni ñuy defee laabire suñ digganteeg ñoom mooy ñu sopp leen te yàlla tax ba noppi it jàpp ni ñoom ñoo dellu yonent bi aleyhi salaatu wasalaam buñ ko waxee li ci jiw mooy borom xam-xam yoo xam ne dañoo jàng ba xam ba noppi jëfe seen xam-xam ñoo tax ñuy wax jàppale leen ci yoon wi ñu jaar ngir tasaare diine tasaare seen xam-xam luñ jëlee ci ñoom ñu di ko tasaare ba mën a àgg fépp bu dee borom xam-xam yi àdduna yi nag mooy buur yi laa bëgg a wax ñi nga xam ne ay xulafaa lañ
laabire gi ñu war seen diggante ak ñoom mooy ñu saxalal leen seen imaara boobu ñu am waaye nag di leen topp li fekk ñu ngi topp yàlla waaye suñ noppee topp yàlla nag moom ak topp waratuñu ci ñoom. li ci des mooy amatul muslimin mboolem jullit ñëpp laabire gi nga xam moo ñu war suñ diggante ak ñoom ci gàttal buñ ko dee tënk mooy jullit bu ne yow nga jàpp ni nga di ko laabire yow jullit bi ngay laabire sa mbokkum jullit mooy lépp loo xam ne gis nga ni njariñam la nga di ko wax lépp nga wax ko ngir mu jëm ca lépp loo xam ne gis nga ni loram la nga wax ko ngir mu bàyyi ko kon di leen ñoddil njariñ ci ay kàddu wax ak jëf ak di leen jañal lor ci wax ak jëf loolu mooy laabire mbooloom jullit ñëpp ci mbirum àdduna ak mbirum àllaaxira ci lépp